xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD ñibbi Ousmane Sonko wala ñibbisi Ousmane Sonko ci réewum Sénégal gu ànd ak ndam lu yaatu lool ab tournoi diplomatique bu am solo lool waaye itam bu décisif mu amoon ca Émirats Arabes Unis ak ca Italie. premier ministre bu Sénégal Ousmane Sonko daal lay ñibbisi dimanche bi ci dëkk bii di Dakar ginnaaw ab semaine boo xam ne ab visite la doon amal ca Émirats Arabes Unis wala sax ak fële nga xam ni moo di Italie. mu àndoon ab délégation bu bokk ci gouvernement bi mission wam ci Abu Dhabi daal di marqué woon nag ci ab rencontre boo xam ne amaloon na ko ak ay kilifa waaye tamit vice président ba di Cheikh Mansour Ben Saïd Al Nahyan waaye tamit daal di renouveler partenariat bi nga xam ne am na ko ak fonds souverain d'Abu Dhabi bi nga xam ne dañ koy soutenir depuis 1978 projet bi nga xam mooy projet de développement du Sénégal. waaye tam ba tey moom mii réew ma daal nay nag distingué Cyber Al Arwa 2025 pour sa stratégie numérique ab reconnaissance internationale de son programme New Deal technologie waaye ci visite boobee nag daal la ca amaat solo mooy Ousmane Sonko mi daal nay demaat fële nga xam ne moo di Italie daal fay daje ak les Sénégalais de la diaspora ca loolu nag daal nay lancé wala sax daal nay annoncé ab lancement lu ñuy wax diaspora bond mooy Sénégal ya fa nekk daal ñoo di kon lebal réewum Sénégal ay koppar yoo xam ni dinañ ko mën a dugal ci réew mi bu ko defee réew mi mën leen koo fayaat ak i intérêt loolu yëpp nekk loo xam ne dañ koy dugal ci développement ak économie bu réewum Sénégal. loolu yi nag nekk loo xam ni lu am solo la waaye ñu bari tamit daal koy rafetlu moom la premier ministre daal la wax nag bëgg nañ réew moo xam ne day am justice waaye bëgguñu fayantoo bëgguñu tamit mbirum vengeance. ba tey moom la premier ministre bu Sénégal ci discours boobee daan nay wax ni ñii xaar mu jotee ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye loolee duñ ko am benn yoon ndax moom daal ak le président de la République son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñoom ñaar ñi jàmm lañu séq bu amee nag lu dox seen diggante ci ak ñàkk déggoo dañ koy waxtaanee rek mu daal di jeex ñu daal di jàll ci leneen. ba tey ci loolu yi moom la premier ministre kon daan nay def ab discours bu am solo waxtaan ak sénégalais yi nga xam ne ñoo fa daal di nekk. ci ginnaaw ma nag daal ngir daal leen di xamal kon ci bëbët yooyu nga xam ni am na ko ak fi mu bëgg a yóbbu Sénégal daal di saako ku ñu daal di koy muñalaat ñetti at rek ngir nag mu daal di mën a jëlee Sénégal fu mu nekk daal ko yóbbu feneen fu gën a kawe ginnaaw situation yu doy waar yi nga xam ni moom lañ fekk ci réew mi. dañuy génn ci loolu yi daal di ñëwaat ci beneen mbir muy mbirum Waly Ibrahima Wade Seck ñu koy wax Waly Ballago Seck ci moment bi ñuy waxee ak yéen nag moom Waly Seck ci ab vidéo boo xam daal nañ ko gis ma di koy tourné depuis ci bitim réew ca Dubaï. moom mii Waly Seck daal lay wax nag daal dafay taxawalil ab carrière am ci wàllum way bi muy def waaye nag ci loolu yi moom Waly Seck ci boobu enregistrement mi ngi sàkku yoonu Sénégal daal koy diglu loolu yi nag daal nee na moom dafa set wicc comme neige moom Waly Ballago Seck nag daal lay leeral ab oto boo xam ne jaay na ko Amadou Sall di doom ci ki fi nekkoon njiitu réew bu Sénégal di Macky Sall ci ab rapport boo xam ne scientifique daal na koy épinglé moom Waly mii nag daal nay xam ne ni. ginnaaw bi ñu tijji ab information judiciaire jëmale ko ci moom si premier cabinet financier daal def lu nu mel wala sax parquet financier bi ci ab édition bi nga xam ne daan nañ koy jot leen di libération di xam leen nag requête boobee jóge ci procureur ginnaaw ab rapport boo xam ne scientifique moo ko daal di publier ci loolu yi moo waral boobu leen mbir loolu nag daal muy ab rapport boo xam ni dafa daal di complété rapport boo xam ne ci leen tuddoon Tahirou Sarr ak Farba Ngom mu nekk nag ab premier rapport tur Waly Seck daal na ciy ñëw kon ngir nag ab oto boo xam ne jaay na ko ki nga xam ni moo di Aliou Sall Mouhamadou Sarr tamit daan nañ ko ciy dégg ñu koy wax dan ak ñeneen ñoo xam tudd na leen ci boobu rek mbir ñu toll ci juróom-benn nit journal bi nag daal mi nga xam ne ay investigation daan nañ ko def ca CENTIF daal wane nag ay opération suspect yu bare ba daan nañ ko def jaar ak société bii di SCI Newport SCP ASA Vinvest Sénégal Transport Service SA Sarl et Saliou Sylla ñoom ñii ñëpp nag daal di wax ni daf ko Saliou Sylla ñu da koy tudd sax ci mbirum retrait bu toll ci 5,597 milliards de francs CFA yoo xam ne suufee wuñ ko benn yoon Waly Seck daan ne bokk na kon daal ci ñooñu ñi nga xam ne jàpp nañ ni xaalis boobee di xaalis bu suspect dafa jaar ci ñoom wala dañ cee jot daan na ci tudd turam ki nga xam ne nag moo di doomu Thione Seck ji nag daal nekkul benn nit kese boo xam ne moom la mbir mi di visé waaye nag ñu baree bari kon lañ ci daal tudd maanaam kon yeneen juróom-benn nit ak moom muy juróom-ñaari nit. ba tey ci loolee moom Waly Seck nag daal daan nay wax ni mi ngi xaar yoo koy woo mu daal di wuyu ji leeral mbir moom ci ni mu gën a gaawee loolu yi kon mooy mbir mi nga xam ne Waly Seck daan na koy sàkku ki nga xam ni moo di Aliou Sall moom mii di rakk ci président bi fi nekkoon bu Sénégal di Macky Sall yoon de mi ngi ci ay tànkam ginnaaw information jëlee ci Libération
moom mi nga xam ni moo nekkoon fa maire bu Géejawaay maanaam jiital kon ville bu Géejawaay dëkk fereen ci ki nekkoon jiitu réew bu Sénégal ab information judiciaire daal nañ koy tijji ci moom parquet financier bi ñoo def lu ni mel ci début août bii. loolu nag daal procédure yi nga xam ni seen tiif daal koy jaarale ci ay rapport loolu yi kon moo tax daal di koy tijjil ab dossier judiciaire la nekk ci biir dossier bi nag xamaguñ ko waaye Amadou Aliou Sall bi daal kon nañu xam le ni daan nañu tijji ab dossier ci moom ginnaaw ba ñu tijjee ab dossier ci jarbaat ba di Amadou Sall mi nga xam ni mbir mi ñu tudd Wally Seck moom mi daan na ciy laale bu baax a baax wala moom mi sax kon mooy bàjjan ba. dañuy jaar ci beneen mbir Aminata Touré daan nay plaider ngir am médiation respectueuse des droits humains en Afrique. Aminata Touré nekk autre représentant du président de la République moom mi daan nay wax ci dimanche bi ca ouverture bi ñu doon amal ci 4e retrait annuel des hauts représentants envoyés des commissions économiques et organisé par l'organisation intergouvernementale internationale IDEA. ci allocution yooyu moom mi ne comme premier ministre daan nay fàttali daal rôle bu am solo bi nga xam ne médiation daan na koy am comme ak outil de résolution des conflits de la continent maanaam daal kon waxtaan li mu mën a jur ci jàmm ci li nga xam moo di continent beeg yooyu. waaye moom nag daal fa mu jeexalee daan na nag médiation boobee bu mu tee benn yoon def li nga xam ne moom la war a def ci wàllum liggéeyam moom daal jàpp na ni waxtaan lu am solo la mënut a ñàkk waaye waxtaan rek day ànd ak yoon daal ci am maanaam kon waxtaan daal day ànd ak dëgg. Violence à la prison de Thiès, 7 blessés après une fouille inopinée. ca Thiès ca prison ba nag daal 13 septembre ay jàppante moo fa daal di am ca fi nga xam ni moo di mag bu Thiès kon ginnaaw ba nag ab fouille boo xam daan dafay amoon moo déclenché ak ay jàppante yu méttee métti lool ci ginnaaw ay téléphone portable yoo xam ne fa doon am ak yooyu. direction générale bu l'administration pénitentiaire ba nag daal daan nañ wax ne ay détenus ñoom ñu ñoo opposé ci loolee ba nag ay jàppante métti daal fay am ñu daal fay taal ay matelas ci loolu ci la fa ñeenti détenus amee ay gaañu-gaañu yu métti lool waaye tamit lu toll ci ñett ci ñoo xam ne rek ci administration pénitentiaire bi lañ bokk daal nañ fay jëlee tamit ay gaañu mu nekk nag daal ay mbir yu doy waar lool ñeenti détenus yooyu dañoo lakk kon ba jëlee ci ay gaañu-gaañu yu garaaw lool. Assemblée nationale 3 projets de loi économiques en examen du 15 septembre. Assemblée nationale daan nañu convoqué ab session extraordinaire lundi 15 septembre 2025 ba 10 heures jotee ngir nag daal di examiner ñetti projet de loi forte portée économique à l'ordre du jour loolu nag daal daan jëm ci ab projet de loi ci lu jëm ci mbirum investissement modification du code général des impôts ak sax lu jëm ci wàllum redevance sur l'accès à l'utilisation des réseaux de télécommunications loolu kon nekk loi yi nga xam ni moom lañ fa daal di war a wote. Abdoulaye Thiam daan nañ koy falaat président bu l'ANPS pour un nouveau mandat kon moom mii nag daal di ab journaliste daan nañ koy falaat mu daal di nekkaat kon koo xam ne moo jiitewaat l'ANPS mais association nationale de la presse sportive maanaam kon association bi nga xam ni wala mbootaay yi nga xam ne ñoo ëmb kuréelu journaliste yi nga xam ne ñoo nekk ci wàllum sport moom mii Abdoulaye Thiam kon daan na koy gañewaat ci élection yooyu daal di amaat beneen mandat bu toll ci 5 ans. passation ministérielle de service ci gouvernement bi tey jii la war a am kon jii tey jii ay passation de service yu bari dina am ku ci mel ni Me Bamba Cissé ci ministre de l'intérieur ak ku ci mel ni Yacine Fall dina amal ab passation de service am Déthié Fall dina amal ab passation de service am ak ñeneen ñu bëree bëri ñoo xam ne kon tey jii lañ ko war a amal seen passation de service yooyu ku ci mel ni Amadou Ba tey jii la ko war a amal bu 15 heures jotee da joxe dig daje ba ëllëg incha allah jërë ngeen jëf.